jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee amaan mbégte contentement ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ñi woy duñu topp ci plateforme yi nga xam ne moom la ñu ànd ak fii fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo di showbiz tey nag ñuy fii ci Parcelles Assainies seet si ki nga xam ne moo di l'international Sidy Bara mu nekk koo xam ne nii kenn dootu ko présenté ci réew mi mais kenn dootu ko présenté ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Ibro Nadio ginnaaw bu ñuy waajal li nga xam ne mooy le 29 jëm fële ci Zénith war ci ànd ak ki nga xam ne moo di Sidy Diop ñu gis ne moom Sidy Diop bi mu koy waajal daanaka samp na fii ci Sénégal seeti ñi nga xam ne ay artistes lañ ci réew mi ñu gis ne seeti na Wally Ballago seeti Youssou Ndour seeti ñoom seen seeti Pape Diouf mais gisuñ ci ki nga xam ne moo di Ibro Nadio moo tax nag tey ñu samp laaj na la moo tax gisuñ ci Ibro Nadio parce que nag artiste la te xale la te ñëpp a ngi koy bàyyi xel ci réew mi pourquoi pas moom bi ñuy waajal li nga xam ne moo di Zénith seet si wuñ ko wala lan moo tax ba Ibro Nadio Sidy Diop defuñ li nga xam ne moo di waxtaan pour préparation moo tax ñu seet si Sidy Bara l'international nekk doomu nday Ibro Nadio mu fas yéene ci leeral gannaaw loolu dama koy nuyu rek bàyyi ko mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi koy suivre rek Sidy maa ngi lay nuyu. Aca Vito maa lay nuyu di la sant di la gërëm di nuyu presse bi ñëpp vraiment ñëpp ku si nekk maa ngi si nuyu ku si nekk turam ak santam di nuyu waa gox bi ñi nga xam ne waa Parcelles ñoo ma jox drapeau bi dénku ma ko donc vraiment bu ma si wax fa ma sant leen di sant sama waa koñ waa Unité 7 ma leen sant sama yaay sama papa di gërëm kilifa diine yëpp suñu mbokk chrétiens yi tamit di leen gërëm ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. jërëjëf ñu ngi lay kontaanee ci nangu bi nga xam ne nangu ko ci ñu ñëw waxtaanee li nga xam ne moo di show bi mais Sidy fi may njëkkee mooy que Sidy Diop day waajal le 29 fële ci Zénith mu war a fa jongante daanaka moo war a nekk première bi nga xam ne mooy li nga xam ne moo daanaka ci performance am ci lañ ko mën a gisee mais mu wër fii nga xam ne ci Sénégal seeti ay ndaaraan gisuñ ci ki nga xam ne moo di Ibro Nadio ñu sampu laaj lan moo waral loolu ci wax. waaw ginnaaw bañ sante yàlla loolu wax si moom xëy na am na loo xam boo ko waxul sax gars yi war nañoo mën a xam nga Nadio li ma yàgg wax mooy déranger. léegi déranger bi muy déranger xam nañ ni bu ñu ko yóbbee Zénith gars yi kenn du leen déglu. du noonu loolu nag mënul ñàkk xam nga mbir moom bu lay déranger moom doo sawar di ko gis wala nga di ko dégg. du noonu Nadio ba gars yi organiser loolu mun naa ne bu ñu yóbboo ñaar ba ñett. mun na doon 4e ba 5e. parce que dafa def jaar-jaar bu doy waar. di def ay études yu doy waar. boo duggee si TikTok ak plateforme yëpp boo duggee ay woyu Nadio ngay déglu xale yi bëgg ko donc am na yoo xam ne ni tey nii mbirum yàlla la du noonu tey bu ñu nee ma organiser loolu xëy na tamit comme li ma wax rek Nadio bu doon dem Zénith xëy na mooy yëngal mbir mi te mooy déranger gars yi moo tax mais Sidy est-ce que nekkul Nadio dafa am problème ak Sidy Diop wala dafa am problème ak waa Subatel benn problème la mooy xam nga mooy lan moo leen daa ko woy nag problème boobu la loolu rek problème la non loolu moo leen daa ko woy xam nga koo daa ko woy rek loolu rek problème la parce que balaa mu laa nangul loolu day metti du noonu moo leen daa ko woy daa ko leen soow xale yi gën ko bëgg mu tee almadi ba boîte yi mu bokk ñoom ñi daw bàyyi ko fa waaw loolu xew yéen gis ngeen wax jooju mooy lan maanaam boîte yi mu bokk kan la ko bokk tamit non ñu ko bokk loolu yow xam nañu seen bopp non da ngay wax rek mu leer Sidy ñu waxtaanee ko kan la ko bokk loolu Sidy moo fa nekkoon chaque samedi du noonu ñeneen ñi di jël jour ordinaire yi ñun ñu ñëw jël bés bi gën a doy waar muy dimanche ku ne xam nga ne dimanche ku ne day teel a tëdd ñuy liggéey dañuy teel a tëdd ñii dañuy waajal lundi du noonu mais si la ñuy gën a feesal si lañ gën a indi embouteillage ba auto gendarmerie di taxaw ay 8 auto pour sécurité publique u Nadio kon loolu mbégte la kon xam nga ni loolu ñun xajuñu foofu léegi nag comme mbir mi dem na ba détourné xam ne ne kat boo bi mooy déranger fii nañu dem ute yi beneen place sinon fii ñun bu yàggee xam naa ay 5 lañu nar a gis duñu arrangé loolu moo tax gars yi changé man déggoo ma ko noonu de dañ ne Sidy dafa am problème ak waa boîte bi moo tax mu tuxu dem baari problème non xam nga boo doon jaay ay millions nga jékkee di jaay ay 100 000 200 000 tamit da nga am problème ak borom boîte bi te Nadio bu ñëwee ay 6 millions 7 millions ku koy jaay yow na nga mën a xeexal kuy jaay ay 200 000 wala 300 000 waaw loolu mënul nekk nag ku nekk da ngay xool sa arrangement xëy na nag borom boîte bi nag entrée yu bëri yi tamit sans ticket loolu moo ko arrangé wul rek te xam naa ne tamit car rapide yi doon jógee dëkk ba di ñëwatuñu tamit moo tax ay car rapide yi waaw luy loolu Nadio rek booy tëgg sa entrée sans carte di ñëw sans dara public bi mooy jógee fu nekk di jógee fu ne di ñëw Ndakaaru àllu ko wër yëpp ñu nekk di préparé loolu Nadio ko waral dem na ba toog nekk bëggoon naa grand théâtre mais dama xam ne loolu du it waaw du challenge quoi comme waaw mais gars yi ni ñu ko jàngatee dafa mel ni dañ leen a xeeb
te artiste ngeen bokk ci réew mi Sidy Diop di waajal li nga xam ne moo di Zénith wër artistes yi. maanaam tey bu ñu doon lim dañoo lim sans Ibro Nadio kon cela veut dire Sidy Diop ak waa Labelem dañ leen a xeeb. non du xaarul xeeb xam nga àdduna. mais loolu la àdduna lépp loo gis nangul sa morom teewul doon bañ a doon daanaan du noonu. Nadio tey ku ne deful performance yoo xam ne ni gars yi war nañ ko mën a bàyyi xel wala ba di ko invité wala di ko yóbbu fu ne. buñ ko yóbbul sax ni na yóbbul boppam. parce que muy si musique bu baax te muy si ay dynamique yu baax te muy si carrière bu baax. te di def ay mbir yoo xam ne saa bu ko defee mu def it. donc loolu la gars yi di wër tey Nadio tey même bu fekkee génnagul extérieur mais bu demee extérieur gars yi dinañ xam ne diw mooy diw parce que moo génne li ay woyam la gars yi di déglu ay woyam la gars yi bëgg donc loolu bu demee boo mel ni ñu ne drapeau Sénégal la ñuy yóbbu. bu ñu nee drapeau Sénégal la ñuy yóbbu moom la ñuy représenté kon nañ si boole doomu Sénégal yi nga xam ne réew mi ñun la ni bàyyi xel te gars yi am yaakaar si ñoom loolu mooy dëgg mais bu ñu demee nii dem nii seppi kii déranger nag loolu mbir moo xam ne xëy na ñoom seen arrangement la parce que tey comme li ma leen wax naa bu demoon tey Zénith gars yi duñu gars yi Nadio la ñu nar a déglu parce que moo nar a woy yee yow foofu rek nga ko daaw jàpp ko mais loolu mooy dëgg mooy déranger moo tax kii déranger réew mi kay kon boo génnee feneen ñu fekk la fa kay xam nga ne kon kooku noonu day nangu sa doole mais lan la leen def ñu seeti seen i morom ba seeti ki nga xam ne moo di Bass Thioung sax dem nañ këram sans ñëw waxtaan ak yéen loolu lan la leen def yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci entourage Ibro waaw mais loolu dara xam Bass moom ku ko seeti tamit war nga ko seeti parce que moom tamit naanaan la te moom bokkul musical ak Nadio Bass day wax Nadio di woykat comme ñoom ñi organiser mbir mi du noonu mais bu dee nee nañ drapeau Sénégal moo leen tax a ñor war nañoo dem fu nekk loolu nag mettiwul kenn. non mettiwul kenn non mettiwul parce que non attends mettiwul mais métti na leen parce que Sénégal ñëpp teg nañ seen bi gis artiste sans wallaahi méttiwuñu loolu Nadio sax yëgal ko yaramam billaahi wallaahi wa taala yëgal ko sax yaramam est-ce que jour le 29 boobu noonu sax duñu jouer Esplanade Grand Théâtre yee mun na nekk kay mi ngi bëgg a yéex de non dara yéexul une semaine rek mun nañ ko lancer te xale yi dañuy ñëw mi ngi bëgg Grand Théâtre du ay fodé mi ngi non mënul yéex loolu bu ñu neexee jouer ko est-ce que duñ ko indi wala akapes sax non mënul ñàkk loolu dara mun nañoo maye show rek loolu dara ñu ngi koy programmer loolu dara maanaam mun nañ ko programmer si 2 fan sax te day neex programmer wu ñu 6 mois yooyu noonu déedéet mais si ba léegi waxagoo ma affaire bi fan la daye bi fan la toll parce que lan mooy problème bi lan moo tax parce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi xam nañ Ibro ndaanaan la quoi en vrai dire. ku ñu fàttali kay. démb la xaw ma barki démb la fi génne benn clip boo xam ne nii kenn dootu ko werante. clip bi rafet na neex na muy def it en plus. nit ñi di ko challenge. kon gis nga clip bi gis naa ko waaw mais dama ne le problème en est que lan mooy tax Sidy defut waxtaanu ak ki nga xam ne moo di Ibro Nadio waxut da koy yóbbu mais pourquoi pas waxtaanu da mu def ko ci yeneen artistes. dama la Nadio jën la si biir ndox. jën la si biir ndox. du noonu clip bii nii ngay wax rek lim si fere ëpp na 8 millions. si Zabes clip bi kese ëpp na 8 millions. lim si def mooy clip bi gën a cher instant si clip bi génn yi mujjee génn nii yëpp si 2024 bi. waaw xaalis su bëri la si def. 8 millions xam nga ku ko def si clip loolu du ay caaxaan. kon moo tax ma ne la muy commencé màgg si musical ak carrière. waaw mu ngi commencé màgg si mbir mu doy waar te moom nag dafa diñ wariwul kenn ku ko bëgg mu bëgg la demul kër nit demul fenn liggéey la xam defar musique dem studio si Zabes bu fa jógee dem na tëdd bu xëyee dem na yoonam du noonu kon mu ngi si carrière bu doy waar carrière Youssou Ndour la nar a yor waaw foo lañ nga kala moom Ibro moo war a yor carrière. carrière Youssou Ndour la yor du wax day jëf rek noppi ne tekk gars yi di wax mooy bande bi nag. xam nga keroog maay dégg benn woykat naan àdduna yàllaa ko moom ma ne ndeysaan comme que ñu ngi jël say wax ba di ko waxtaanee. loolu lay sant yàlla la. mais yaa ngi côté wax de comme wax loolu. waa Zénith yi ñoo wax loolu. àdduna yàllaa ko moom. waaw mais ñoo fi doon ñoo fi nekk ndax ñooy waajal ponkal mi mooy le 29. mais Zénith loolu challenge. challenge la kay. waale wax na ko moom. waaw wax na leen ko nee na foofu du challenge foofu muy mel ne tey ñu nga ne Sorano ak Grand Théâtre rek xam nga Sorano bu la neexee suba nga woote. wala ginnaaw suba ay fo. Zénith ñaara place la.
xaw ma ko mais dafa yaatu. 7000 places. waaw waaw loolu lay dara fii rek 7000 personnes xaj nañ fi. waaye lan moo tax yéen demu ngeen Grand Théâtre. fan non foofu du challenge. pour naa du challenge parce que xamal tax foofu du challenge agiko kat yi teg nañ fa waxkat yeeg bongo maan yeeg comédien yeeg joué kat théâtre yeeg mais tamit ñun bu ñu yoree plan carrière war a nekk si yoon tamit ñu xool te mbir day dox na ñuy doxee noonu la actualité di doxee te noonu la àdduna di changé tamit mais mbir mi nu muy changé nii ak li xew Grand Théâtre non bu ñu fa demee loolu tamit nekkatul challenge daal ñun fi ñu teg suñu bët weesu na loolu. mais naka nga gisee Sidy Diop bi mu seetee Wally Seck waxtaan ak moom ñu ne juboo am na mais ñu ci bëri dañoo gis ay polémique am ci nu Sidy day jaay bisam moo tax mu dem seeti Wally Ballago. li may conseil Wally daal mooy bu ko gaa yi muuroo. maanaam loo bëgg a wax foofu. dañ ko bëgg a muuroo dama ne la nit mënu laa bañ ay at. mu xew la ngénte mu dese ko ñaari fan mu bëgg a ñëw ne yow la bëgg a tuddee doom ji yow rek la bëgg. loolu mënul nekk. du noonu. mbir mi mënul nekk Wally bu ñu ko mbuboo ku baax la nag parce que dem nañu ba ne mooy président wu réew mi te je suis d'accord pour ça. Wally mooy musique. du noonu. mooy jàmbaar te moom la fi yàlla teg. du noonu. loolu ba ma koy wax du tey. te toujours je l'appuie pour ça. donc tey am na yoo xam ne nit da nga koy nangul pour dirante moom mbagg. borom jaasi du xeex a borom kuddu. te aéroport du terrain de. yee. Wally mooy musique. tey jii nii ngeen wax fii concurrence fii kii di wax fii kii di wax fii ba lu ne xaj fii après nga am loo xewle nga dem ne. te it seen dem boobu noonu gëmuñu ko. xamal la gëmuñu ko. parce que tey man suivre naa leen. boo demee ba toog danaa sama mag bi boo ba jaar fii rek diw seeti naa diw ma ne mënul ñàkk tamit sama mag yi ne ma jaar fii kon lii moo tax ma jaar fii kon moom bu ko mag ñi waxuloon demal kon du ñëw. yee mais tam ñun suñuy xalaat la ñoo di analyser man foogoon naa ni sax si gàttan maanaam si mbir mi affiche boobu noonu ñi defar. Wally moo waroon nekk sa kaw. loolu nga jàppoon yee moo war a nekk sa kaw parce que mooy réew mi léegi nag boo jógee foofu seeti bi fa ngay njëkkee boo fa jugee da ngay seeti naajo boo jugee si naajo dem si momojee parce que da ngay xool actualité li xew ngay ànd say morom loolu mooy dëgg boo demee si ñooñu nga dem si ay hélas Sidy kon Ibro Naajo mooy moromam mais déggoon li ma la xam loolu kay ñun dépassé nañu foofu sax yee Wally fa ngay njëkkee boo paree ñëw si naajo kon à part Wally yéen a nekk te yee mooy dëgg. Wally mooy imam bi ñun nag ñooy adjoint imam loolu day nekk du noonu. yee loolu mooy dëgg. mais naajo mooy déranger. mooy déranger moo tax yëpp am. yooyu nag mais li may wax faramaare nii maa ngi gis fan yi seen déclaration kii génn fee kii bu leen gars yi jaxase dañ leen di nax bu leen dugalee si mbir mi benn xooju si. après lii nii dañ leen di jaxasewaat. le premier réem de. yooyee moom laa lay wax ni ñuy xaw maay dégg ñii di taxaw naan diw yow rek la bëgg diw yow rek la bëgg Wally du ngaaxa naan te la de xam na lépp gaa yi ni ñenn ñi buñ ko jeekoon duñ ko moy de maslaa la nii rek parce que am na lu xew mais bu gàtt da nga am loo xam ne damay genre pièce nga jàpp ne affaire yi non du pièce wala tey jaay seen bés la wala dara waaw pièce boobu xam nga déggoo li ma la wax xanaa tey boo bëggee dem si gàttan tey boo jegee Wally àdduna seen la tey jii nii gaa yaa ngi coow diggante Wally rek ngay dégg sax duñ ne ki fa demoon ali xewoon Wally ngay dégg mooy réew mi donc bu demee ba mbir am nga toog pendant 2 mois yi des nga ne da nga koy seeti loolu day mel ni mbirum intérêt la invité surprise la mais invité surprise loolu boo koy def ñoom bañ jàppee date bi takk si premier jour avant 2 heures de temps 3 heures de temps Wally la ñu war a njëkk seeti premier jour bi laa waxuma la 1 mois de déedéet da ngay dem waxtaan ak moom mooy réew mi boo dem waxtaan ak moom dem waxtaan ak Omaro le porte-parole yee moom tam la fi yàlla teg nga dem waxtaan ak Omaro mbir mu ne nag day changé te mbir mu ne fa mu ne da nga ko fay teg ñoo yor musique réew mi te ñoom dañ leen di déglu du noonu donc am na yoo xam bu demee ba dernier moment ngeen bëgg ko def non mais gars yi mën nañu maslaa ne rek toog tegle tànk génne enveloppe joxe mais xam nañu de
te nag ñi nekk si ginnaaw wax naa leen encore bu leen juum parce que mbir mi ni ay weer si des mais bu jeexee ñu leen di waxloo yéen a ngi wax mais bu jeexee damay bañ ngeen jooloo seen biir showbiz la showbiz amul bëggante déedéet du ñëpp a gëm seen mbir mais si loolu mooy dëgg léegi nag am na yoo xam ku nekk sa jikko ñi mën nañoo ànd si jikko ji parce que bëgg naa ko te yàlla rek tax parce que nangul naa ko li mu doon man loolu mun naa ko juger ki may àndal naajo nangul na Wally li mu doon yee loolu nag du tee ay dafa ne si ginnaaw comme yi gars yi di wax non non kan moo mos a gis naajo soirée Wally mosul am mais Wally ko bëgg nag loolay mbir mi soxna ay dara bëgg ko yee ñu nekk ay turandoo mu ñëw fii parcelle wanewaat loolu dëggal ko deewuñu ko de daf ko dëggal insisté si kon loolu mooy loolu parce que xam na ni Wally bu su jógee xam na ne naajooy yor lengay mais loolu mooy dëgg mais li ma tax bu ñu tuddee Wally Sidy Diop lañ ci teg Pa Ibro Naajo non yow yaa ko si teg waaye ñuy déglu musique dëgg melomaan yi ñoom xam nañu mbir mi naajo woykat la yow naajo jëlul ay woy nit woy ko gars yi bàyyi ko xel naajo daa ñëw rampe woy jàmm non ñu woy jàmbur ba gars yi déglu leen kay ñoom xam nañu seen mbir te damay bañ nag kan la artiste yi bëri nañu Sidy musique dafa innové dëgg la musique Sénégal ak international du benn bu ñu jógee fii musical bi ñuy def fii di ko yóbbu Europe